góorgóorlu leen ci alquraan def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci tee ta jàpp ko su ëllëgee yawmal qiyaam day rammuli bu leen ko saam rawante naak alif malaam ak ali imran jàng ko roy leen ko ndax lu dëggu la te soppu leen ko melo la ci yàlla buur bi lampu la day dàq lëndëm xamti ko man bëgg naa ko soppu ko man jublu naa ko wóolu ko aw yoon wu jub la soobu ko moo tax ma jub di bàkku ko ana ñi bëgg alquran kay leen nu bokku tànk naan nan bokku jublu yàlla ñaan mu moy nu xol bu jàpp ko wenn xaraf ku jàng ko fukku ci yiw nga làqu ko te soo demee ba mos di ko lenn lu moy ko foñ nga ko rafet na lool tarima lool te taaru lool te toftoloo ku mos ko bàyyi ay xuloo doy na bu wér